samedi le 21 octobre 2023 il est actuellement 20h00 auditeurs yu Mouhalim Info ñu ne coow dem fële ca bande de Gaza fële ca Palestine ak mbir mu dewaar mu ñu wax ne armée bu Israël defati nañu ko fa bi yoon ab Marseille la ñu wax ne moom lañ bombardé jamono ji nag nee ñu ay bakkan yu bëree bëri rot nañ ci am itam ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu di xabaar bu ñu jot léegi foofee ca bande de Gaza ngeen gis ko ci image bi di vidéo bi di koy firndeel ginnaaw ba ñu waxee ne ñoom ñoo bombardé ab hôpital ñu waxaat itam ne dañ faa ñoo bombardé itam ab église ba bakkan rot fa bi yoon nag am marché la ñu wax ne waa armée bu Israël ñoo ko daal di bombardé foofee ca bande de Gaza ci fàttali nag xamal leen ne tey jii ci gaaw gi tàng na jër ca bande de Gaza tey jii bakkan yu bëree bëri rek rot nañu foofee ca bande de Gaza incha allah dañu ci ñëwaat ci dernier développement yi waaye daal jàpp leen tey jii ci bëccëg yi tàng jër itam ci la bokk foofee ca bande de Gaza waaye jàpp leen daal xabaar bi mi kon benn marché la ñu wax ne moom la armée bu Israël daal di bombardé jamono ji nag nañu bakkan yi bëri rot nañu fa am i dañ ñoo am ay gaañu-gaañu daañu ci ñëwaat buñu temaatee yoon xabaar yu yees incha allah rabbi Mouhalim